وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت وأعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki déglukat yi noo ngi leen di nuyoo fii ci seen rajo jant bi ci Touba bu lëkkaloo ceeñeeram ba nekk Ndakaaru ak leeram nga nekk Louga di nuyu ñëpp di siyaare ñëpp waaye di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu sang xalif général des mourides Sëñ Muntaxa Mbàkke di ko ñaanal ci yàlla gudd fan ak wér waaye duñu fàtte macha allah sunu yeneen sang yi ci des ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ñaanal ci sunu borom mu tëbb leen ci leeru mag ñi mbokk auditeurs yi nga xam ne it ñoo séddoo émission al ilm wal amal waaye ak mbooleem ñi nga xam ne ñooy déglu rajo bi ñëpp ñu ngi leen di ñaanal ci sunu borom mu boole ñu yool bi ki àddu ngeen di dégg mooy seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad Dem ki nekk ci cabine technique bi mooy sunu jëwrin Abdoulahi Samb mbokk yi gannaaw bu nu siyaaree ñëpp ci weer wi di ñaan ci yàlla mu nangul nu li jàll waaye mu jàppaleenu ba li ci desit ñu mën koo taxawee ni mu ko bëggee ci kattanu sunu borom jalla jalaalu wa asa kamaaluhu ndax lu fi yombkat moom moo ko yombal mbokk yi sunu jataay bi nu fi mujjoona def andi woon nañ fi ñaari dénkaane yoo xam ne ñoom lañu amoon yéene jàllale ko ci jataay bi waaye benn bu njëkk ba sax juttoon a jeex ñaari dénkaane yépp sëñ bi da koo jëmale ci ñi aju ci moom ñi aju ci moom nag mooy taalibe yi rek waa kër boppam ñi taalibeem yi bu njëkk ba wasiyatun xaalisatun lil mutaalliqin bu ñaareel bi wasiyatun mubarakatun lil mutaalliqin incha allahu dañuy ñëwaat jéema mottali bu njëkk ba waaye jéem cee teg bi nga xam ne moo ci topp ñaari dénkaane yi seeni tem jege na tem yépp ci ni nit ki war a nekk ni jullit bi war a nekk ci kaw suuf buñ ko wutalaat beneen tem ni jullit bi war a nekk ci kaw suuf donte waa këram lay waxal lil mutaalliqiin ñi aju ci moom waaye li ma seetlu mooy ñi lii mu wax ne noonu la bëgg ñi aju ci moom nekk ko ci kaw suuf noona rekk la yàlla bëgg jaamam yépp nekk ko ci kaw suuf wasiya bu njëkk bi boo demee ca téereb min wasaaya Cheikhil Xadim silsilatun min samarati rawda raqmu 7 boo fa demee ca paasu ca xëtu téeméer ak juróom fukk danga ko fa fekk téeméer ak juróom fukk wasiyatun liman yuridu déedéet wasiyatun lil mutaalliqini bi laa waxoon paas 51 waaw kay gannaaw bu mu sante boroomam
musulu ci saytaane julli ci seydina muhammad salawatullahi wa taslimatu alayhi feeñal mbir yu dox na digganteem ak yonente bi ak digganteem ak yàlla mi ngi dénk mbooleem ñi nga xam ne ñoo aju ci moom a'udhu billahi min ash-shaytani ar-rajim wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytani ar-rajim rabbi a'udhu bika min hamazati ash-shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun bismillahi ar-rahmani ar-rahim allahumma ya man ja'ala sayyidina wa mawlana muhammadan wasilata hadha an-nazim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi waj'al hadhihi al-wasiyya khalisatan liwajhi llahi tabaraka wa ta'ala الباقي الهادي المكرم ونافعة لكل من يتعلق بهذا الناظم في الدنيا والآخرة بلا آفة ولا كدر بينه وبين أحد أبدا آمين يا رب العالمين wasiya bi bu njëkk bi fukki way la ak juróom benn Sëriñ Tuubaa da cay dénkaane ñi aju ci moom ci lu feeñ ak ci lu nëbb ñu bàyyi lépp lu xaram ak lépp lu ñu sib te def ko ngir yàlla ak lépp lu lënt ñett yi mbokk yi ku ko bàyyi nga lépp lu lay jural bàkkaar ci la sëñ bi ubbee ab dénkaaneem Sëñ Tuubaa nee na ñi aju ci moom mi ngi leen di dénk ñu bàyyi ñett yi lu araam buñ ko jege lu ñu sib buñ ko jege lu lënt nañ ko baale wasaytukum yaa man taallaqu biya fi sirri wal jahri li wajhi rabbiya an tatruku muharraman wa ma kurih li wajhi rabbikum wa kulli mustabih loolu mooy foofa la wax njëkk ji daanoo ñett yooyu daal moom la sëñ bi dénkaane ne yii yu ñu war a bala te dëgg-dëgg yii la sariya santaane ngir jaame yàlla yi bañ a jage benn ci yii lu araam lu ñu sit lu lënt dañ ko war a ba ma ngay wéy nee na ñett yi ku ko xàmmee ku ko ràññem ku ko mën a ràññale xam bu ci ne fu mu tàmbale ak fu mu yem ak nuñ koy xàmmee ak nuñ koy moytoo ñett yi nee na ku xam yooyu man ngaa beru ci sa ruq te jaamu yàlla waaye ku mënta ràññale yi xàmmee woo leen sañoo beru de danga war wuti ku ko xam mu di la ko won di la ko jàngal di la ko leerlal ba kere nga di ko xàmmee man alima al jamia fal yurafiqa fal yufaariqa man alima al jamia fal yufaariqa wa man biha jahila fal yurafiqa loolu mooy tomb bu ñaareel yee ñu war a bàyyi ku ko ràññale man ngaa beru waaye ku ko ràññale wut sañoo beru de danga war wuti ku la koy leeralal ma ngay wéy gannaaw bu mu la waxee yiñ war a ba dala cee bëgg a tegal yiñ war a farlu yi nga xam ne dañoo war a farlu ci taqoog moom di ko def kon muy yañ war a def jóge na ca yañ war a ba mi ngi ñëw ci yiñ war a def yiñ war a def mooy waajib ak mandub ak mubaax ma ubiha yi nga xam ne dafa war yàlla ko santaan ak yi nga xam ne dañ ko sopp ak yi nga xam ne manees na koo def mayees nañu def ko waaye nag def ga dañ koy bàcc sa loxo kon tey Sëñ Tuubaa dafa ñëw ñun ci al ahkaamu shar'iyya ndax xam ngeen suñ borom bàyyeewuñu rek ak sun temps bi lu ñu neex jëfandikoo ko lu ñu neex ñu xëy ca lu ñu neex ñu gont ca déedéet gannaaw bu mu nu bind jamono dafa am lu mu jël ci jamono ji nga xam ne moo ko moom am yum ca deflu
yooyu mu ca def lu kenn sëñ ta def ci jamono yooya lu dul loola mu ca def lu ndax moonu moom ñun moom jamono. dama ne li yàlla sant ñu def lu ko ci jamono sàngam kenn sëñu caa def lenn lu wuuteeg la ca yàlla def. bu tisbaar jotee julli tisbaar dong nga mën a def mu saf yàlla. bu takkusaan jotee timis gee suba julli yu farata yooyu bu ci jot mënoo def lenn lu saf yàlla lu dul julli googa. waaye bu weeru koor jotee mënoo def lenn lu yàlla gis lu dul wooral ko weer wii ni mu ko santaane. bu dem màkka waree ci yow mënoo def lenn lu ñor yàlla lu dul dem ndax farata la ci ku dem ba man ko. waaye ku am alal ju asaka war a génn boo doon joxe sa alal jépp ba mu jeexit te génnewu asaka ja yàlla gisut loola. asaka ja la bëgg nga lijjanti ko ba noppi la ca des yaa ko moom fu la neex nga def ko fa bu dee fu dagan. kon loolu lu jar a xàmmee la. loolu foofu nag la sëñ bi ñëw ñun ngir bëgg ñu ràññale ngir bëgg ñu ràññale ndax ñu baree bari xéer nañu waaye seenu ràññee dafa des. ràññeewuñu lu xaraam lu ñu sib ak lu lënt lu war lu ñu sopp ak lu dagan képp yam ràññeewuñ leen. ñett yee mooy liñ war a ba dañ ko war a sori. ñett yi mooy liñ war di def wala simul waajiba wal manduuba wama ubiha taxtawu taqriba. kon fii rek bu fi yemoon mel na ni ab yóbbal bu doy ku ko déglu teewlu ko danga ko ci jële. ndax àdduna si ku ci xàmmee yiñ war a def nga sëgg ca am ca fulla waaye xàmmee yiñ war a bàyyi nga di ko sori te di ko gën di sori yàlla mën na laa musul ci def lu dul noona ndax lu dul noona génnut yee lu araam ak lu ñu sib ak lu lënt. waaye yi warit doo ko sàggane ndax xam nga ko li war ak liñ sopp ak li nga xam ne daa dagan képp yam ci. yii daa dina nu koy teel a jàngal ba nu xam ko ba ngay ñëw nag di wéy ak nun ci yeneen mbir yoo xam ne bëgg nañu bàyyi ko xel ndax moo lay dimbale ci yii mu la wax yii mu la teel a jukkil dafa am yu la ciy dimbale yooyu ci lay ñëw. walaazimu taallum al ilmi maa talaazumi al amali fi ma shuria. nee na ràññale yee ñu war a ràññee ak yii ñu war a ràññee war koo def ak yii ñu war a bàyyi. kon juróom-benn yi ñu war a ràññee juróom-benn la. ñett yee dañ ko war a def ñett yi ñu war koo ba. moom bi muy jàngale ñett yee ñu war a bàyyi la njëkk a jukki yi ne yii nañ ko ba waaye mu doog a ñëw ci ñett yi ñu war a def. ñett yi ñu war a def it nee na nañ ko def te nañ fexe ba di ko sellal. muy ñëw na gën a teg ci yoon nee na yi lay dimbale ci nga ràññale juróom-benn yee ñett yi ñu war a teg fële yi ñu war a bàyyi ak ñett yi ñu war a taqoo nee na mooy sàkku xam-xam. kon jàng mënu cee ñàkk. nee na walaazimu taallum al ilmi maa talaazumi al amali fi ma shuria. Sëñ Tuubaa neen nañ sàkku ci xam-xam te di ko jëfe. sàkku ci xam-xam moo ñuy dimbali ci ñu ràññale juróom-benn yee. jëfe gi nag mooy tax xam-xam bi am njariñ. walaazimu taallum al ilmi maa talaazumi al amali fi ma shuria. loolu ba tey wax ju daanu la. yañ war a def yañ war a bàyyi lan moo ñuy xamal yañ war a def ak yañ war a bàyyi mooy ñettool tomb mooy jàngi dong moo mën a tax nga xàmmee li araam ak liñ sib ak li lënt nga xàmmee la war ak lañ sopp ak la dagan yem ci jàngi rek moo mën a tax nga xam ko. kon moom laabiré nañu waaye bawunu ñuy tuñ fu nañu jëm fa déedéet dañoo tekki yoon wu leer nañ ñi yoon wi tax ñu xàmmee moom lañu teg mooy jàngi. kon boog jàngi
walaasimu taalluma al ilmi maa talaasumi al amali fi ma sharia jàngi ak jëfe la nga xam. ma ngay jàll li topp ci dénkaana bi mooy ngay teggiinu ci lu feeñ ak ci lu nëbb. di teggiinu mooy nga rafetal saw nekkiin ci jamono. teggiinu nag nit dana teggiinu ak digganteem ak boroomam, dana teggiinu digganteem ak boppam ak jëmmam, waaye dana teggiinu digganteem ak moroomi jaamam. loolu sëñ bi indi na ko, leeral na ko nañ. li ngay teggiinu ak sa borom mooy da ngay fexe ba lam la sant saa su la xoolee na la ca séen. lam la sant saa su la xoolee na la ca séen nga nekk ci góorgóorlu. lam lay tere bu ko jege. noonu la ñuy teggiinu ak sunu borom. waaye sa moroomi jaam yi ni ngay teggiinu ak ñoom mooy da ngay moytu di leen tooñ. te buñ la tooñee bul mënee baal nga baal leen. bul mënee baal nga baal leen. nekkin wi gën a rafet wu nit mën a nekk ak moroomi jaamam mooy di moytu tooñ tey jéggale. lii jikkooy sang la. sang du tooñ, waaye boo ko tooñee da koy woyofal tooy da lay jéggal. kon teggiinu ak sa boroom, waaye teggiinu ak sa moroomi jaam, waaye teggiinu ak sa jëmm ji. nee na ni ñuy teggiinoog yàlla mooy da nga fexe ba fam la nekkloo saa su la xoolee na la fa séen. fam lay tere bu ko jege. ni ñuy teggiinu ak suñ moroomi jaam mooy dañuy fexe ba yéene leen kem lañu yéene suñ bopp, waaye di mottandikoo tooñ, waaye ku la tooñ nga jéggal ko. nañuy teggiinu ak suñ jëmm yi nag mooy dañuy sàmm suñ cër yi fàggu jëf ba benn bañ cee róor. sàmmal say yoxo, sàmmal saw làmmiñ, sàmmal say nopp, sàmmal sa tànk, sa biir, sa pëy. yooyu nga sàmmalee juróom-ñaari cër yooyu nga xam ne ak say gët. waaw ay gët waxaguma gët, bët yi bu ci ne danga leen a war a sàmm. dangaa war a tëy am nosam ba du mën a def loo bëggul mu def ko, du mën a jaar foo bëggul mu jaar. kon ki ëpp teggin ci àdduna mooy ki sàmmoonte ñetti teggin yi. sàmmoonte na ak digganteem ak boroomam, teggin ya. digganteem ak moroomi jaamam, teggin ya. waaye digganteem ak jëmmam ji ko yàlla jox, cër yii mu ko jox. te cër bu ci nekk xam na, du ñàkk mos nga xam kenn koo xam ne ñàkk na benn ci sa cër yi. du ñàkk nga gis koo xam ne ay gëtam la yàlla muur, yow mu jox la ko. koo xam ne ay tànk la amut, yow mu jox la ko. ku amuti loxo, koo xam ne amut aw làmmiñ mënta wax, koo xam ne amul ay nopp daa tëx mënta dégg. yooyu yëpp du ñàkk nga gis koo xam ne amu ko te yàllaa ko xañ te bëgg na ko ni nga ko bëggee, yow yàlla jox la ko. kon kooku laaj na sant, laaj na it ak teggiinu. kon cër yi dañ leen a war a sàmm ba benn cër bum ci róor. róor mooy def lu mu wërta def. cër bi bu defee lu mu wërta def mooy dafa róor, comme ni ak jur di ruure. jéggi fa la boroomam moom dem ca la keneen moom lekk ko. ak jur bu duggee ci toolu jàmbur lekk fa bam neex ko mu jàll, jur googa dafa róor toolu jàmbur, daa dem fu mu wërta dem, dafa lekk loo xam ne sa mënu koo lekk. waaye sa cër yi boo ci bàyyi mu def lu mu wërta def, danga ko bàyyi mu róor. kon say teggin manqué na ci wet googu. kon Sëñ Tuubaa nee na mi ngi fàttali ay teggin. nañu tegginu ci lu feeñ ak ci lu nëbb, ak suñ boroom ak mbindeef yi. waaye ma ngi gën a leeral niñ war a nekke ci suñ biir. mu andi nag xadiisu ngeen ji mbindeef salawaatullahi wa taslimaatu alayhi. yonent bi neewoon na sallallahu alayhi wa sallam, sama xeet duñ deñ di nekk ci jàmm, duñ deñ di nekk ci jàmm ak salaam feek ñi ngi nekk lii may bëgg a wax. yonent bi mooy wax de, nee na sama xeet duñ deñ di nekk ci jàmm feek ñi ngi nekkee nii.
mag ñi di yërëm ndaw ñi di wormaal mag ñi maas gu nekk di yéeneente jàmm ci seen diggante ci seen biir. ma salat ummati bi xayrin maadaama saxiruha yuwaqiru kabiraha wa kabiruha yarhamu saxiraha salawatullahi wa taslimatu alayhi. Sëñ Tuubaa ne fal tarxamil kibaaru jumlata sigaar wal tukrimi sigaaru jumlatal kibaar. fal tarxamil kibaaru jumlata sigaar wal tukrimi sigaaru jumlatal kibaar. nee na mag mumu na wormaal mbooleem ndaw ñi, waaye ndaw bu ne na wormaal mag ñi li leen war mooy ñu yërëm ndaw ñi, waaye ndaw ñi li leen war mooy ñu wormaal mag ñi. loolu mooy xadis ba. Sëñ Tuubaa andi ko boole ko ci dénkaanem bi. boo ko tàmbalee ba mu tàmbalee ba ni mu agsee fii yu ko jar rek lay wax, yu ko jar yoo xam ne mënta ñàkk. moom dajale na mboolem yi nga xam ne mooy neexal sunu jamono mu teg ko ci sunu yoxo. jamono jii li koy neexal du lenn lu dul nangoo tege ci yoon wi yàlla bëgg, te loolu mooy bàyyi xaraam yépp, bàyyi lu ñu sib lépp, bàyyi lu lënt, waaye li la yàlla sant nga sëgg ca te di ca góorgóorlu, waaye nga boole ci teggin, waaye teggin yooyu faram fàcce na ko. dimbalante gi war ak laabirante gi ak nawloonte gi noonu la tekkee hadis ba. dimbalante di laabirante diggante mag ak ndaw, waaye nawloonte diggante ak maas. diggante maas gu nekk nañuy nawloonte. loolu masha allahu